يا بر يا كريم يا عظيم اغفر ذنوبنا تقبل منا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokki jullit yi sunu mbokki taalibe yi ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi noo ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbakke mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa ma defe ko ni mu ko bëggee ci sagoom ci barkeb Sëriñ Tuubaa di ko ñaanal Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ Mbàkke mi fi nekkal borom Daaru Muxti mu yéenee liggéeyal borom Daaru Muxti mu defe ko ni mu ko bëggee waaye di ko ñaanal ba tey xalifa Sëriñ Cerno Aysa muy Sëriñ Mahmoudan Mbàkke moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba li mu yéene ci kër Sëriñ Cerno Aysa mu defe ko ni mu ko bëggee ba tey ñu koy ñaanal Cheikh Ibrahima Mbàkke ñu fi nekkal Cheikh Abou Bikrin Sadiq Mbay Cerno Aysa moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba li mu naa la liggéeyal Cheikh Abou Bikrin Sadiq mu defe ko ni mu ko bëggee ak sagoom ci barke Sëriñ Tuubaa kon noo ngi koy ñaanal waa baas bi yëpp ak waa tund yëpp kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm ñoo ngi leen di jaajëfal ci taxawaay bi ak pas-pas bi ci kàddu Cheikh Ibrahima nga xam ne ni ko Sëriñ Muxtaar waxe rek ñun duñu porte-parole xanaa tey daf ma bëgg a dénk porte-parole gi rek waaye fu kàddooy sëriñ bi di jib moom mii moo koy wax waaye tey nag daf ma ko dénk ngir lan moo woote kon wax ci moom it doon loo xam ne lu nu yomb la waaye lu nu jafeñ la ndax ku gàtt xel danga naan Sëriñ Usmaan kat daa féete lool ba yegg ci lool waaye fekk booba ku ne la yawa nga ne ko yawa waaye ku ne la wul yawa nag doo ko mën ne ko yaw la kon Sëriñ Muxtaar ñoo ngi lay nuyu ak mboole mbokki Tuubaa Ndundul gépp bàyyiwuñu kenn ci kàddoog Cheikh Ibrahima di ànd ak yow bis bii nga xam ne moom nga taxawal fii ak liggéey bii nga xam ne moom nga taxawal fii di liggéey Sëriñ Tuubaa te nga taxaw fii taxawaay boo xam ne mboolem njaboot ak Cheikh Abou Bikrin Sadiq Mbay Cerno Aysa nga ko fi taxawal ko fi mboolem njaboot ak Sëriñ Cerno Aysa waaye taxawal ko fi mboolem njaboot ak borom Daaru Muxti mu doon taxawaay boo xam ne taxawaay bu ñu rafetlu la te it nga teg sa tànk foo xam ne defe naa ne kenn du ko wax waa Tuubaa Ndundul sëriñ bi wax ne mbooleem ku Sëriñ Tuubaa jaboote wala Cerno jaboote la wala Sëriñ Mbay Mbàkke jaboote la ameel na la njukkal ci sa taxawaay ndax yaa ngi liggéey bu wér te caaxaane woo liggéeyal Sëriñ Tuubaa te lu fi waaye am fii ci àdduna
loolee yàgg-yàgg da ngay dem bàyyi ko fi wala yàgg-yàgg loola dem bàyyi ko fi sax ci liggéey Sëriñ Tuubaa rek mooy li am solo liggéey Sëriñ Tuubaa bii nag manees na la cee mag waaye man la ci nag munta nekk man d'accorduma ko liggéey Sëriñ Tuubaa bii manees na cee mag Sëriñ Moxtaar waaye man ko ci duma ko d'accord ndax moo di am xëyam mooy am ngontam mooy guddeem mooy bëccëgam mooy léppam te Sëriñ Moxtaar doo ko gis ci daray caaxaan amul jot ba déedéet amul jot ba foo ko seen muy dem xamal ne ay waar rek a ko tax a jóg xamal ne mi ngi ci waaru sëriñ bi kon Sëriñ Ibrahima nee na teg nga ko fa nga ko war a teg bu Sëriñ Mbay Mbàkke dellu siwaatoon ci jamono mënoo koo jàpp gu raw gii nga jàpp Cheikh Ibrahima mënoo koo taxaw noonu itam kon Sëriñ Ibrahima nee na sant na la gërëm na la jaajëfal na la bi muy ñëw bañ na ko ba dafa ànd ak mboolem ay jëwriñam yi nekk njëkkër ma jëy ak tund njax Sëriñ Moxtaar a ngi ne nga xam ne way juram Sëriñ Mortala Seen dane woon dann rek Sëriñ Mbay Mbàkke mus sa tàggook moom nekkal ko njëkkër ma jëy sëriñ bi lim nekkoon ci tukki ndax boo nee Sëriñ Mbay ne Sëriñ Mbay Njaay bi kon lan moo tax ñu naan Sëriñ Mbay Njaay bi yàggagum fa yàgg ba ñëpp xam ko bi mu nekkee foofa ana kan moo ko fa wutu woon Sëriñ Mortala Seen dara mus sa manqué doom sax da daan gane jamono ginnaaw sëriñ bi te booba téléphone yombul soo bindee leetar dina am 2 weer wala 3 weer mu soog a yegg ci borom doom sax day gane jamono te du ko yëg kon kookee ànd bu yàgg la kon bu Sëriñ Ibrahima ëlbati koo ànd ak moom ak Sëriñ Moodu Mbàkke ak kee di Sëriñ Alla Mbaay nga xam ne Sëriñ Cerno sa bi mu jógee Mbàkke Bawol ca kër Moxtaar ma jigéen miy way juram ci Mbàkke Bawol mbaayeen la ñëw fekk fa maam yi jëmm jee muy Sëriñ Alla Mbaay muy ñu koy wax Sëriñ Babacar Mbaay bi mu ñëwee xamal ko ne ko Babacar mu ne ko Mbàkke mu ne ko damaa ñëwoon de ngir doon sàkku si xam-xam ndax dafa am xam-xam bu ma bëgg a jàng fekk booba Sëriñ Babacar Mbaay tund woowu moo fa gënoon a bari xam-xam mu dugg ak Sëriñ Cerno sa ci téere yi téere bu mu jël rek su ko jëlee ba wax Sëriñ Cerno sa wax ko ca loo xam ne musu ko caa xam téere bu mu jël rek Sëriñ Cerno sa wax ko ca loo xam ne musu koo xam Sëriñ Babacar ne ko sëriñ bi mu ne ko Mbàkke mu ne ko yow kat aw jàng taxulaa jóg xanaa dangaa jóg ngir dimbale si ma waaye jàng taxulaa jóg foofee la nekk ak moom taalibe yi ñëw di jébbulu tund wa ñëw di jébbulu diggante Mbaayeen ak Dang ak Ceey ak Kër Ma Njaay tund wa ñépp ñëw di jébbulu si ak Mexey dëkkab Alaaji ma dikke Jóob kenn desut mu mujj ne ko sëriñ bi mu ne ko Mbàkke mu ne ko yow kat ab sëriñ fu mu nekk am fa ay taalibe da ngaa war a bay ab tool ci la ko yóbbu dëkk fi ñuy wax Mbaareen ay tool la mi ngi nekk ci wetu njëkkër ma jéey wutal ko foofu ay tool Sëriñ Cerno sa di ko woote ñu di fa bay mbay mu yaatu foofa la amoon i tool moo tax waykat Sëriñ Musaa Ka wax ne Ibra Faree ki Cerno Mbàkke Mbaareen Bamba nga leen seexal fii ci Njaaréem kon loola lu yàgg la tey ñoom ñëpp Sëriñ Ibrahima su leen boolee ne leen kat bisab Sëriñ Moxtaar boobu kat daf maa ñor kon ñor gu ko Sëriñ Moxtaar ñor loolu moo tax ndax man nag bi muy ñëw sama bis daa simple rek waaye ànd ak Sëriñ Moxtaar ak Sëriñ Yàlla waaye ànd ak Sëriñ Moxtaar mii
ak sëriñ Alla ak sëriñ Modou Mbacké me ak baylaat mi ah loolu délégation la kon sëriñ Ibrahima nag beral na la loxo kon ñoo ngi lay sant bu baax sëriñ Ibrahima nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm di wax itam mbooleem waa tund wi sëriñ Moxtaar mii ku ko jàpp sëriñ Touba ku ko bàyyi sëriñ Touba lu waaye di wut ci ab sëriñ boo ko seetee ci moom fekk ko ci moom soo ko fi rombee romb nga sëriñ bi soo ko fi bàyyi nga sëriñ bi as gor la jàmbaar la ku bëgg lu baax la te lu baax rek a ko ñor dara ñoru ko lu lëggeel sëriñ Touba kon maa ngi koy dénk waa Touba Ndundut di leen ci soññ ak mbokk yi gis nga mbokk am na solo lool na ma ko joxal ba noppi lii laay ñaan man Sidna Ousmane lii itam laa bëgg moom laay ñaan ndax lii nga xam ne dañoo amul lu moom muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba nu jaayantee ca sawu jant moo njëkk a ëlbati ko ñoo fekk ma koy sant sunu waajur yi bu baax muy yaamay sa jóob kero ba mu bàyyi ko ca daara ja dana ko yow kat am na koo xam ne fa laa bëgg nga dem fa muy Sëriñ Ousmane kooke rek ma doy ci sa jëmm ji de te sëriñ May Mbàkke leen boole woon moom it mu dégg ndigal lool ne ko fa mu nekk mu ne ko ba nga sawu jant mu jox ko paas mu fekk ma sawu jant booba ak léegi mosu cee am lu muy xool wala lu muy bëgg moo dis gor kon loolu moo tax ma ne lépp loo xam ne nar naa ko am bala ma ko am yàlla na ma ko suñ borom joxal jëmm ji te booba ak léegi delluwul ginnaaw tekkiwul laxasaayam saa su nekk mi ngi ci te musuma ko fekk ci loo xam ne lu ñuy tere la musaam te lépp loo xam ne mus naa ko koo digal loola defe na ko jëfe na ko mu ne bisa ngi ñëw ci kanam dinaa kaste gémmiñ yi di waxloo cër yi jàbbet cër bu nekk lam daan jëfandikoo ci àdduna dina ko wax bis boobu nag ku ko xalaatul lu la neex mën nga koo def waaye ñun lu ñu xalaat la lu ñu bàyyi xel la ku nekk fii ci àdduna mën ngaa def lu la neex mën ngaa wax lu la neex mën ngaa jëf lu la neex waaye boo xalaatul bis boobu xamal ne bis bi mi ngi ñëw te dara du ci jaas na ngeen am ful ana la bàyyi woon ñaata kër la bàyyi woon ñaata oto la bàyyi woon ñaata jongama la bàyyi woon dara jëriñu kon bis boobee nañ koy bàyyi xel kon bu kenn mën a tax nga def lenn loo xam ne lu neexul yàlla la muy xarit ba muy am di jàmm ba muy kum mën a doon nañu nekk ci lu baax nañu sax ci lu baax te mooy li am solo sunu mag ñi fii rek lañ tegoon seen tànk Cheikh Abou Bikri sa deex jërëjëf jaaraam moom fii yëpp moo fa jaar tey fii yëpp moo ko xàll tey boo jaaree njaabi nga dégg waa njaabi yi lañ fi wax am solo lool li ma koy faral di wax rek dañ leen di xoole Sëriñ Mbay Mbàkke Balla naa leen ci ñamal tuuti sax waaye xam naa ne xaw naa xat waaw dëgg la waaw kon sëñ Ibrahima mën ngaa yëg kon ñoo ngi sant ñëpp li Matar wax dafa lay xar seen ñaari bàyyi nañ melal seen ñaari bàyyi nañ melal déedéet loolu am na kon ñoo ngi leen di jaajëfal rek di sant di gërëm lépp loo xam ne doomu aadama def na ko fi yal na ko suñ borom ful te fay leen ko ci barke Sëriñ Touba jàngoro ju fi waaye indi yal na ko yàlla gënte ko Sëriñ Touba saafara jàngoroy poos yal na ko yàlla gënte ko Sëriñ Touba saafara noo ngi sant nag suñu soxna yi ay jàmbaar lañu
ndax dama koy faral di wax ne ñun yaafus du ànd ak ñun déedéet yaafus du ànd ak ñun ndax ñun missionnaire lañu Sëñ Bàmba la ñuy liggéeyal xooluñu soxna xooluñu leneen te léeg-léeg soxna yi danañ la gëj a gis goo xam ne dana jéggi dayoo te teewul ñu am ngor toog di ñu muñal kon ñu mat a sant lañ ñu mat a gërëm lañu moo tax ma ne ñun jàmbaare yi ànd ak ñun waaye yaafus munta ànd ak ñun waaye lii nag loolu rekk a tax dafa am lu ñuy fàggu koo xam ne da nga war a fàggu ëllëg waroo soxla tey ku war a fàggu ëllëg waroo soxla tey kon ñoo bokk mission boo xam ne dañ koy dox tey jii rek leer na Sëriñ Mbay sama soxna su ma gëj ca oto ba la ma fekk te ma gëj fa lool ne ma nooy yegsee léegi rek ne ma damay dem ma ne ko wallaay mënta ñàkk kon ay jàmbaar ngeen ay jàmbaar ngeen na ngeen xam ne kat jërëjëf waaw jërëjëf sant nañ bu baax jërë ngeen jëf waaw Sëriñ Fàllu waaw Sëriñ Fàllu moom moo ñaanal boppam waaw Sëriñ Fàllu moo ñaanal boppam Sëriñ Fàllu ñu ngi lay jaajëf moom sa xarit la waaye sunu xarit la ndax lu baax rek ko ñor te lu baax rek la bëgg jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf